asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amal contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. waaw sëñ bi tey nag dañ bëggoon nga ñëwaatal ñu ci wàllu ran bi laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi. muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw wàllum ram li nag dafa doon xam-xam boo xam ni xam-xamu mag ñi la te dafa doon xam-xam boo xam ni ñenn ci mag ñi buñ daan dugg ci àll mbaa di rëbbu bu leen leeree ni tey nañu ñoo jàpp ram li bi da leen koy wax bu ñu naree jàpp it da leen koy wax kon nag ram li dafa doon mbir moo xam ni mbir mu doy waar la te xam-xam boo xam ne la lu jar a bàyyi xel la te nit ki bu ko suñu borom dogalee mu gëstu ko ba àgg ci fu mu ci war a àgg lu mu ci wax du deñ waaw foofu nga war a toll si ram li waaw léeg-léeg damay waxtaan ak ab gone ma ne ko man ram li damaa jàpp ni ba tey élève laa ci mu ne ma at yi ngi ci def yëpp ma ne ko wallaay ndax xam-xam la boo xam ne dajal lépp moom munul na waaw da nga ciy dem saa su nekk di gën a découvert ni nangam ak nangam léeg-léeg nga composé si loo xam ne danga naan est-ce que lii mën na nekk te ram li ki ko maîtriser dëgg boo xamee sax du la ci seetalati waaye lu mën a wax la nag waaye dana la ci ubbi dana la ci defalal say mbir te doo xam sax lu mu la ñaanal lu mu te mën na laa bàyyi ngay def loo xam ne daanaka ak mbiru zahir dëgg la waaw mbiru zahir dëgg la day doon mbiru comme ngay def mbiru zahir lu bari comme bugguma wax di tooñ liggéey yooyu ñu ci ne waaye nit ki mën na def mbiru zahir loolu nga taal ko ci ram li léeg-léeg nga am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ngay jëflanteel ñoom te ñu doon ñu zahire lool nga taal leen ci ram li dégg waaw moo tax daal wàllum ram li lu doy waar la dégg waaw moo tax daal nit ki ci nekk mën na doon nit koo xam ne tey ay liggéeyam ak ay mbiri àddunaam lu baree bari dana ko ci maîtriser te dana ko ci xam te li muy def du day te lu mu ci wax nit it du day waaw waaye nag dañoo nekk réew mu naqaree waxe waaye nag ba tey nag si biir réew moomu am na ci ñoo xam ne nit ñoo xam ni la ñu yomb ak jëflante tey jii ram li bii lu tax ma dagg ko lii seet la seet goo xam ne maa ko doon seet léegi dégg nga daa am si ku ma doon seet waaye nag dafa doon nit koo xam ne waxuma seetal maa xalaat turam rek xalaat ko seetal ko dégg nga nit ku ma xam la it dégg nga waaye dèjà rek ram li mi dafa wax ay mbiram te jamono ji ñu toll gën nañoo gise nag ay at waaye tey jii moom mi tey may seetal jigéen la waaye fi ma féete mbokk la waaw dégg nga waaye tey ji moom mi tey ram li bi dafay xibaar ci bunt bu njëkk bi tey buñ ko laajoon bu ñu ñëwee bunt bi àtte xam nga tey fii la bunt bu njëkk bi war a nekk ndax fii Yusufa moo fi dëkk te bu ñu ñëwee dañ fay fekk Ayuba dugg fa kon moom mi day xibaar ne nit ki tey ndaw si ñuy seetal nit ku bëri tiitar la ku bëgg àdduna léegi waaye ku set la ku silwiise ku mën a solo koo xam ne alalam dana ko def ci wàllum vêtement wàllum solo lu baree bari waaye nit koo xam ne lay kuy fonk ay waajur lay doon waaye nit koo xam ne kuy bëgg ay mbiri boppam lay doon waaye ku alal di yomb te koo xam ne alal ju bari day jaar ci ay loxo waaye nag jafe-jafeen ci dundam ci alal lay doon dégg nga waaye ku dul fàtte waajur it lay doon dégg nga ay parents am da leen fonk te da leen defal te fu mu nekk ak ay parents nga nekk fa ak moom parents yi moom la ñuy li gën a bàyyi xel muy waajur parents mooy waajur ci tubaab dégg nga waaw fan yi damay waane moo tax dégg nga bu ko defee boo ñëwee nag fekk ba tey jii daaman te boo ñëwee buntu 14 da nga fay fekk daaman mooy yaakaar mooy àlliwit tey moom mii tey boo ñëwee buntu 14 da nga ko fay fekk te buntu 14 boo fa ñëwee da nga fay fekk Ibrahima ma ngi wax si wàllum doom ak wàllum juree waaye fii tey doo ko fa tekkee noonu xam nga noo koy tekkee mooy liggéeyam na koy def si place boobu dana jur yeneen i place dégg nga waaw kon alalam moom mii alalam su koy def si place wala muy jaay ay oto dégg nga yi nga xam ne daal ñeenti tànk la wala ay fas wala ay xar buy def yooyu wala muy yar ay xare yooyu da koy jural loo xam ne day dem ba bëgg si parce que boo ñëwaatee da nga fay fekk buntu 14 nekk fa waaw
waaye boo xoolee buntu 14 bi ak 15 bi gis nga aram li reera nga gisee man day sax dañuy waxtaan ak kilifa fekk tur yi sax xamule turu askaali xamule waaye bu dee ci firilee nga ne kii xanaa jinne la wala dama doon macha allah dégg léegi boo xamee ni askaal yi di juree rek da ngay xam ni muy tekkee léegi moo lay wan ni tey lépp lu mu def si daaman boo xoolee askaal bi mu jur dafa doon aadama dëgg la ndax boo jëlee daa kii tari mi muy Ibrahima wala fanaan tari muy Ibrahima boo ko boolee Mahdi te Mahdi finition bi lay xibaar ci dundam ndax buntu 15 la taxaw muy finalité dundam boo ko boolee aadama mooy juddu te aadama moo génnaa ci buntu mu njëkk te aadama moo dëkk ci kër wërsëg gi waaw te askaal boo xam ni këram dafay doon xawaa iyu kon bu lépp lu mu def ci wàllum suuf daf koy jural te day indi lu baree bari lu mu def ci wàllum daamal ba tey ji bu ñu demee si buntu 2 muy wàllum wërsëg ba dañ fay fekkaat daamal kon wax jii ma doon wax boo accès si final te daamal yëpp dafa dugg ci finalité kon léegi wax ji dam sañ naa dul ci kaamil ni li ma wax kii mooy li am est-ce que xam nga lu tax ndax seet gi guddi la tey bu seetee seetu guddi te daamal dëggal fii finition kon li nga ko waxal dëgg la waaye loolee bu ko defee dana ci am ndam waaye yooyu yeneen code la te bëgguma cee développé lu baree bari dégg nga waaye nag ba tey jii bu ñu àggee tey jii moom ci buntu 3 wam buntu ñetteel lii sànq seet gi firéeguma ko sax firéeguma ko man maa tomb léegi photo ko jël ko di ko tombaat fii firéeguma ko sax maa ngi koy doon firi nii tey boo agsiwaatee da nga fiy fekk tey jii askal bi ñuy wax Yuusufa te askal bi ñuy wax Yuusufa dafa dugg ci kër goo xam ne stable fa parce que kër gii mu dugg këru suuf la te Yuusufa naariyu la que askal bi fi mu dëkk naariyu la dégg nga léegi nag da ngay ñëw nii si këru suufam di nga xool ko Yuusufa la mu fay wax léegi nag fii Yuusufa ma ngi fi wax entourage am dégg nga si ay entourage am lay gën a am ay blocage dégg nga waaye moom nag jamono ji yaramam neexul waaw waaye nag feebar bi nag stress la moom nag daf ko jàpp feebar bu existant waaye du feebar bu existant feebaru stress te moonte feebar Yuusufa mi wa kii buntu tubaab bi waru koo xibaar kon ram li kenn ku rek interprétation nit dalay jàngal nga ñëw interpréter noo xam ne moom du ko mën sax ndax tey boo ñëwoon këru feebar man maa wut dëkk foofu fii la war a dëkk kaalu 6 bi dëkk dégg nga fi instant mi dëkk fa la këru feebar bi war a kii war a dëkk waaye nag boo ñëwee ba tey jii da ngay fekk kon instant ñëw na kon mooy ay mbiram it waaye boo ci génnee wàllum liggéey am na ci yaramam dégg nga waaye nag ba tey jii fii am na neneen noo xam ne tey mën nga ko fay interpréter parce que instant ni muy xibaaree liggéey bi nekk ci yaram noonu la koy xibaaree bërëbu liggéeyukaay moo tax interprétation bonam li beneen mbir dégg nga léegi boo ñëwee si buntu 4 bala muy wax seet gi fa laa ko yemale ndax bu demee ba ci yàgg mooy code yi laay bañ mu génn waaye nag boo ñëwee fii nit koo xam ne la tey code bu ndaw rek ci wàllum sëyam tey ji bu fekkoon ci moom lay laaj fii rek dèjà dafa xibaar sëy bu am stabilité la waaw waaye sëy bi njaboot dana ci am gu barkeel dégg waaye nag njaboot goo xam ne danañ leen tuddee seeni parents ki fay njëkk a juddu parent lañ koy tuddee waaye nag parent wu ku góor ki lañ koy tuddee waaw dégg léegi nag kii moo la ko xibaar daamal mii fi mu dugg ndax dafa dugg kër parent te daamal Aliou mii dafa doon askal bu baax bu stable dégg nga boo xam ni askal boo xam ni te déet waxuma nag nga jëlee si cadre askal yi baax wala yu bon déedéet waaye fii mu dugg nii tey danga ko fay firee askal bu baax la fa dégg dëgg la duggul kër ndax fi mu dugg suuf la fa waaye moom ngelaw la moom fi mu dëkk ngelaw la te moom fi mu dëkk këru suuf la waaye nag ba tey dafa xibaar sëy moo tax dégg nga sëy këru ngelaw la taxaw est-ce que xam nga ne ma fi mu dugg nii dégg nga kon sëy bi en 100% sëy bu baax la de mais ay dispute du ci ñàkk te nag loolu xorom la ci sëy kon sañ naa waat ni sëy bi sëy bu baax la waaye sëy bu amul yaakaar la te sañ naa waat ni jëkkëram bii ku am alal la du ko ñàkk waaye xale la du mag waaye nag gis nga moom ci boppam waa ji dana tukki te bu xefee bu àggee ci tukki ba dana fa gisanteeg jigéen ju rafet yoo xam ne xale la waaw léegi nag ba tey ji tey boo xoolee nag askal yi ñëw ñaar tey boo xoolee ñetti Yuusufa dafa ñëw ci seet léegi nag loolu doy waar yooyu code yooyu moom daanaka dañuy bàyyi noonu rek léegi fii rek tey
mënul nga toj ñetti yuusu yi léegi ni ñuy décanter situation bu mën cee ñaanal nit dafa bari ramli bi moo ci wax duñu jeexal léegi dafa am askal yoo xam ne tey boo ko tànnee rek tey ji si seet gi askal yooyu boo leen juralee rek da nga génnee seen aaya génnee seen turu yàlla bi ñu ànd ak daal di génnee nag garab yi ñu ànd ak génne sunguf yi mu ànd ak mala bi mu ànd ak waaw bu fekkee wala mala yi ñu ànd ak wala nga boole waaw dégg nga léegi boo boolelee askal yi boole koog loolu da koy saggoo day mel ni bal ay mbiram bu fekkee sëy bi lay xool lay ñaan sëy bi li pay yóbbu donte dañoo demoon ba teexali ko ñaan yi moom duñ teexali ko ci àdduna mukk mënu ne waaye nag ñaan dafa am ci sëy bi bu baax te ñaan bi kenn jug na ci tukki surtout góor gi déplacé wu na ci yoon ba yoon dem ci kilifa mu ñaan ci waaw ndax Mahdi mi dafa dugg ci buntu bu baax te buntu bi ñaan lay tekki waaye li ñu ñaan it du fétis alxuraan la dégg nga ñaan la fi tekki waaye déplacement la it parce que 9 fa dugg te 9 déplacement lay xibaar dégg nga kon lii tey ji tey ramli bi mënoon naa toj benn askal bu nekk normal war nga cee taxaw benn 10 wala 15 minutes di ci waxal nit ki te doo wàcc benn askal bu nekk fii mu dëkk ak kër gi war a mu dugg fa ak jamono ji ngay seet ak climat bi te ramli bu climat bi neexul du wax léegi nag danga gis kuy seet ci ramli te xamul ramli bi wax na wala waxul waaw léegi dafa am askal yoo xam ni tey bu ñëwee ak waxtu bi mu ñëw da ngay xam ne ramli bi wax na tey askal daamat bii ma lay wax tey am na waxtu yoo xam ne tey même bu daamat bi ñëwee da ngay xam ni seet gi waxul waaw ndax boobaa da ngay jël kër yi dëkk si 4 kër yi waaye loolu beneen code la te du lu may leeral waaw loolu ay code la code yu garaaw dégg waaw léegi nag ramli mu wax ak bu waxul léegi ramli mën na ñàkk a wax nga mën cee liggéey waaye liggéey ba du gaaw waaw léegi nag boobaa da ngay daggaat beneen ramli nga xool nag ramli bi ba xam wax na wala waxul bu ramli boobu waxee rek lu ci liggéey day gaaw comme pal dégg nga xam naa bu may wax si ramli nu ma doon te temps bi dépassé wu te it xam-xam bu yaatu la léegi nag nit dalay woo ne la jàngal ma ramli nga ne ko jàngal lu ma la ramli man xam nga damaa directe moom nit ko gisee nenn fekk xamul ni du xam-xam boo xam ne man am naa jot di ko jàngale xam naa sama bopp dégg waaw nit nag boo naan naam day fekk nga nekk fa waaw vidéo yi exemple yéen ay taxaw ma def ko mën koo def soo leen ma dul woon taxaw fa laay nekk di liggéeyal kenn ba duma tal loolu benn ñaareel bi si topp muy yeneen beneen scène bi muy xam-xam les grands secrets dama ne woon chaque jour laa ci def vidéo benn laa ci def ba tey mënumaa fexe ba dugalaat jërëjëf léegi nag yow waa léegi ña ngi wax nii ña toog si suuf di xaar léegi ñun nga pare si loolu war a jàngalaat am ponkal du sotti dégg nga wala mu woola fekk aw ma jot boobu dégg nga waaw aw ma jotu jàngale la waaye daal moom ku ci woote bëgg ñu seetal la nañ la seetal dégg nga te liñ la ci war a seetal danañ la ko ci seetal liñ la ci war a wax mais danañ la ko ci wax li ma gone gi doo wax man Serigne daa nañ takkoo xarit man ko soxla ma xaritub Serigne Serigne loolu kenn du ko wax ma ne ko déet li nga wax loolu dawaa woolu benn njëriñ man looy liggéey dégg nga waaw te ndeysaan liggéey moom mel noonu léeg-léeg nga wax dara nit ki jëlee ko nu ñaaw fekk moom ba mu ne takkoo xarit rek la yàq mbir yi man dama amul jot ay xaritoo ak jot ak yooyu dama ko am wëllëre nag moom munoo dund te doo ko am dina am nit ñoo xam ne say wëllëre lañ waaye baatu xarit nit dañ koo yombal te yombul waaw waaye moom mooy sa waay rek dégg waaw yal na yàlla barke def taw teex a xéwal kon ramli ma ngi noonu te mbir mu yaatoo yaatu la waaw munuñ cee développé à 100% waaye am na yuñ ci mën a yamale ñi ci mën a jël ci dégg kii bi ñu jàngale woon muy ayuba bi ñu jàngale woon ci nen bi moom mii képp ku ko def si nen bu yaboo vidéo bi na def 30 minutes ma expliqué mu leer rek dégg nga dimbali leen léegi bii ayuba mii tey képp ku ko bind ci nen nga jël nen boobu baxal ko ba mbax nga lekk nen bi dangay am xaalis si jour bi waaw léegi nen bi laa jàngale damay maye nag guro gi cette fois rek nga koy bind léegi da ngay ut guro gu weex ut meew waaw ut meew léegi nga bind ci ayuba mi ayuba nga bind ko yaa ngi koy bind ñaata 7 fois doy na dégg nga ci guro gi waaw wa ilaa nga bind ko 5 fois ci guro gi nga koy bind ci guro gi boo ko ci bindee si guro gi 5 fois nga daal di jël meew mi baxal boole ko guro gi baxal ko ba mbax
bu demee ba baax guro gu weex nag lay doon. guro gu weex bu demee ba baax. nga daal di koy teggi teg bu sedd nga jël meew mi naan ko jël guro gi def ko ci mbuus mu set nga dugal ko ci sa poos. boo demee ba heure bi ngay wàcc bay dem ñibbi. nga dem xëy boo xëyee nga liggéey bu nekkee kuy ñaan la wala koo xam day liggéey. na toog su xëyee na toog këram. meew moom meew boo am baax na. meew moo am baax na meew pëndax sax baax na. boo demee ba guddi. nga daal di génnee guro gi nga sànni ko ci tali. tali na moo gën wala fii ruu boo xam ni nit ñi dañ fay bari nga sànni ko fa incha allahu taala danga am xaalis dégg nga si jour boobu te say yaakaar incha allah du ma sotti dégg nga. incha allah moom mi day indi xaalis bu baax. mag ñi daan nañ ko bind ci xobu poftom. am na solo waaye loolu yoon bu gaaw lañ. yoon bu efficace ñu ko liggéey lañ koy liggéey. boole ko yemi àndal rek incha allahu taala. boo tegee acca bu woowee rek xaalis bi moom da ngay dugal somme bi nga bëgg waaye loolu. du secret boo xam ne xëy na nag mën naa jekk saay rëcc de. boo ci dugaloon tey 5 millions. waaw normalement 5 jours la war a diire nga jot 5 millions. nga jot 5 millions. waaw ak même boo liggéeyut sax 5 millions yi da nga ko war a yor waaye bu ñu la dénkee xaalis fan yooyu bañal de. waaw kenn mën na ñëw dénk la 5 millions yi bañal de bul nangu. waaye normalement moom dañ la ko war a jox te si ay bëm yi laa koy liggéey. est-ce que dégg nga waaw day jël proportionné la ñu def li ñuy def ci xob yi waaw daal di woor a waxaan bi waaw. léegi askal bu nekk nag dafa am rawaanam am tur yàlla am xaatima. dëgg la waaw am na askal bu nekk xaatima tur yàlla rawaanam. léegi nag nit ki dafa war a xam yooyu yëpp mën cee liggéey. waaw bu ci liggéey moom bal na. li moo gën a gaaw loo gis. yal na yàlla barke. def taw feex xewal bu tubaab dag bës. jërëjëf bu teg bës rab li bu ci duggee rek émission bi gudd. waaw dëgg la kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu indil loon tey ci wàllum ran bi di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.